kaaw Cheikh Yérim Seck li tax mu intéressé ñu ba ñu ciy wax dañu jàpp ne dafa doon loo xam ne nit ku nekk war na ci jànge ngir bañ a am mujj gu mel ne mujjug Cheikh Yérim Seck gi dañuy déglu appel bi nga xam ne Cheikh Yérim Seck moo ngi ko doon def ci live bu Adamo lan la fa wax ñu dellu si waat xaaral ma jël ko Cheikh Yérim tey ma dee de xanaa daal allo maa ngi siyaare. yaa ma abandonné au départ bi mu njëkkee wax Yérim dafa bëgg. waaw. mais nag père. Ngóolaa Diva mii nga war a génn ci ay mbiram kilifa nga génnal ci kii ngir yàlla. mais kii kay ba ma génnee ci moom yàgg na. waa léegi kii mënu laa bàyyi mu topp laay fii di la waxal ay Nabou Dash di la sosal. di la fenal bàyyil kii amul njariñ. moment bi muy wax nii maa ngi benn man maa ngi bari nii maa ngi bari. waaw xoolal loolu. day yàq sa der. li muy wax yëpp ay fen la. waaw mais mi ngi topp di live rek nit ñi di ko seetaan muy yàq sa der di wax ci yow mi ngi wax rek. waxal mais waxal yow mën nga ko régler Adamo yow boo waxee rek affaire bi réglé. ah mais ngoon ma kii feree na ko jot na de yow maanaam kii xaw ma lu la dugal ci kii moom mais def nga erreur. non erreur bu mag la. kii bul dugg ci ay mbiram Nabou Dash sànq laa doon wax ak moom am na lu ko metti ndax nee na colère ngeen seq. ah bien sûr mais colère rek lañ seq. la preuve moom même bi mu amee problème ak man Nabou Dash woo na ma pour di ma. moom la wax léegi nee na man maa tax mu jëndal ko bee mu dellu Paris. waay xam nga. kii topp laay fi guddi ak bëccëg. vraiment. baax na dinaa régler problème bi boo tëddee nelawal. mais Adamo bul wax ni wax nañ de. déedéet xam nga rek. non boo tëddee nelawal. waruma tonton teg ay jigéen. boo tëddee nelawal non boo tëddee nelawal. waaw jeex na ñu déggoo. yow ma nekk plein live nga woo ma naan bul wax ne wax na pour man yaa ngi seetaan live bi tamit def nga erreur de Yérim def nga erreur Yérim bul nii Yérim del tàggoo maa ngi live man pour man da ngaa bëgg a sànni sa participation toj naa kaas yi waay li metti na ma waay. Adamo boo ci waxee rek mu réglé woo Adamo bul wax ne wax nañu man ak yow de ndaxte man bëgguma fee nekk di xuloo ak ay jigéen ndekete yow ba ngay wax la ngay wax àdduna moo ngi lay dégg pour yow li ngay wax yaak Adamo la fekk la ngay wax àdduna moo ko doon dégg ndaxte direct la Adamo def Cheikh Yérim Seck nag ak fi mu jaar yëpp ci àdduna Cheikh Yérim Seck mi nga xam ne dañu doon gëmloo ne président de la république yi dañuy am jafe-jafe moom Cheikh Yérim Seck mu ñëw lijjanti ko même Cheikh Yérim Seck boobu bu demee bay jël jafe-jafe wu këram di ko dénk Adamo di ci yaakaar Adamo ngir mu régleel ko loolu jàpp naa ne bu dul toroxtaange itam ak dellu gannaaw gu mag a mag la moo tax li nga xam ne arrivé na Cheikh Yérim Seck ku ci nekk daf cee war a jàngat ci lan moo tax Cheikh Yérim Seck wàcc ba fii nga xam ne Cheikh Yérim Seck dafa mel ne at bu ñëw day gën a dellu gannaaw ci ni mu amee woon daraja ci ni mu amee woon crédibilité ci respect bi nga xamante si ne nit ñi joxoon nañ ko ak jafe-jafe yi nga xam ne ba mu jógee rek dal ci baneen ndaxte jafe-jafe wu soxna sii nga xam ne tey moo waral muy woo Adamo laataa mu ci ñëw ka mu njëkkoon a yor muy Astou Dione doon ko ñu respecté te mu nekk 2STV ñëpp xam nañu mariage ba na mu mujjee loolu nag man damaa jàpp ne Cheikh Yérim dafa am loo xam ne daf koy def ay nit ci média yi peut-être laa wax wóoruma àq yooyu moom mooy wàcc ci kawam ndaxte li Cheikh Yérim doxalee ci appel bii mu doon def ak Adamo
jël problème mu këram jox ko Adamo ne ko lijjanti ko maanaam dalal ci kaw ndaw si wax ko lu ko neex lu nekk sa xel rek wax ko ndaw si ndaxte Adamo moom ñëpp xam nañ ni mu mel lu ko neex lay wax daggal saaga ndey ak lépp lay def lu ko neex lay wax lu nekk ci xel mi ñeme na koo wax nga jël ko ne ko yow mën ngaa régler problème bi moo di ne waxal ndaw si lu la neex lu bu la neexee sax toogal di ko sosal ba pare nag daal di rocceeku mel ne yow yëgoo ci tinoo ci te fekk yaa ko def loo kon loola day wane jikkowu Cheikh Yérim Seck boo xam si ne dafa nëbbu woon sunu borom feeñal ko tey waaye tamit day wane jikkowu ki nga xam ne da daan toog ci média yi di wax ne dama am ay information ci nit te la muy wax dara du ko ca leer la muy wax dara du ko ca wóoru muy sos di ko teg ci ay nit mu amoon ay doomu aadama yu ko ci doon jàppale ci média yi ak yeneen ndaxte peut-être ñenn ñi jàppoon nañu ne kii ku am crédibilité la ndax fi mu jaar ci àdduna ñenn ñi mën nañoo xam ne kii li muy wax teguwul waaye daf leen a arrangé loolu moo tax ñu daan jàpp ci ay waxam ngir bëgg koo yëkkati pour ñëpp dégg ko pour ñëpp it gëm ko moo tax àdduna boo ci nekkeewee del xool sa doxalin ndaxte li ngay doxalee te dëgguwul li ngay doxalee ngir yàq doomu aadama sunu borom mën na ko wëlbati mu dal sa kaw te Cheikh Yérim Seck man ci sama gëm-gëm moo di ne dafa liggéey bu baax a baax ci média daan toog di wax te lam doon wax lam cee jublu woon mooy yàq nit ndaxte jàppoon na ne kàddoom mën naa yàq nit ku mu neex comme ni mu gëmee ne Adamo bu waxee ci sëyam bii mu séqoon ak ndaw see mën naa freiner ndaw si noonu la gëmee woon ne moom Cheikh Yérim Seck kàddoom mën naa yàq doomu aadama bu mu mën a doon noonu la ko gëmee woon moo tax li ñu wàcc li ñu ciy jàngee rek moo dina nekk ci dëgg sax ci dëgg ndaxte nit dafa am loo xamante si ne moo ëpp lépp moo ëpp alal ëpp lépp ndaxte Cheikh Yérim Seck ñàkkul waaye tey xoolal daraja ja Cheikh Yérim Seck amoon barke démb ak barakaati démb ak tey Cheikh Yérim Seck ni mu suufeewee lan moo ko fi jar lan moo ko waral lan moo ko fi jar lan moo ko waral li ko waral bokk na ci di toog di wax te li ngay wax du dëgg lan moo ko fi jar nag loola man xaw ma lan moo jaral Cheikh Yérim Seck mu doon def loolu waaye daal li ñu ci jànge ci Cheikh Yérim Seck fa mu jógee ak fi mu mujjeegun nii li nga ciy jànge moo dina nekk ci dëgg sax ci dëgg wax dëgg moo gën ci doomu aadama bi ndaxte mooy tax nga mucc ci yenn yi kon yàlla nañu yàlla saxal ci wax dëgg comme ni ñu daan waxee di def dëgg tey nekk ci dëgg ngir ëllëg li ngay def tey da nga ciy sóoraale ëllëg ndaxte lépp looy def tey mën na sunu borom mën na la koo fay suba ngir nga sóoraale sa ëllëgu njaboot bokk na ci ngay wax dëgg di sax ci dëgg di nekk ci dëgg kon yàlla nañuy sax ci dëgg di wax dëgg tey nekk ci dëgg jërë ngeen jëf